waaw photo bii ma ci toftal nag ci wàllu taarix ba tey ndax tey ci samedi ji dañuy fàttali rek photo bii 1898 la woon kon léegi daanaka day xaw a nekk téeméeri at ak ñaar fukki at yàlla ak benn waaw bu ma juumul ci xayma gi en tout cas 1898 la woon téeméeri at ak ñaar fukki at yàlla la ak benn. photo bi nag xam naa su ma ko waxee ñëpp dañu dellu tudd yàlla ndax man bi ma ko njëkkee gis ba génnee ko damaa tudd yàlla fii Dakar la waaye ban place la ci Dakar ndax dalil bi mooy ku ñëw ba rond point Sandaga li ko tàmbalee pharmacie Guigon ci rond point Sandaga noonu mel na lu jëm ci Lamine Gueye bi tuuti wàccaat mel na lu jëm fi poste bi nekkoon digal boobu jëm ci pont bi mel na lu jëm place de l'Indépendance moo meloon nii. boobaak léegi téeméeri at la ak ñaar fukki at yàlla ak benn ndax li 1898 la woon photo bi ndakaaru tey fi Sandaga nekk ca rond point Sandaga pharmacie Guigon ci rond point boobu nga xam ne cercle boobu nga xam ne moo jëm nale boori ponti jëm tuuti noonu ci Lamine Gueye bi mooy guy yi ngeen di gis tey ak néegu ñax yi ngeen di gis lii Dakar la woon jërë ngeen jëf